bismillahi rahmani rahim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki taalibe yi bokki jullit yi fi teew ñoo ngi tàmbalee nuyoo bi ak ziyaar bi ci alxalifatul aam lil muridina Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñaanal ko suñu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam di ñaan suñu borom sumb yim sumb mu àggale ko ci jàmm te ñu mën ko ànd ak moom. jël nuyoo bi ak ziyaar bi teg ko ci loxol Serigne Cheikh Mbacke Madina mi xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha mu jot lu ñu ko sëriñ bi ak mboolem ñi nga xam ñoom lañu sekkal Cheikhul Khadim. di nuyu bu baax daayiratu ahfaad sëriñ Mbacke Madina nga xam ñooy taxawal jataay bi waaye dina nuyu sëñ bi bu baax a baax suñu jëg di nuyu itam sëriñ Mbacke Abdourahmane mi nga xam ne ni moom lañ sekkal jataay bi. di bokk yi waxoon ne nañ ci waxtaan nag dafa jëmoon ci li ñuy wax jafe-jafe yi am ci wàllu cëslaay yi wala crise des valeurs, lenn liñ jàpp ne moo koy sabab ak liñ jàpp ne bu ñu ko defee mën na ko saafara. muy tomb bu am solo boo xam jàpp nañ ne am na solo ñuy waxtaane valeurs yi ak taxawaayam ci daluk askan wi, waaye itam solo ñu am solo ci mën a sàmm ndono li nga xam ne nii moom lañ teg ci suñuy loxo. ñu waxtaane ko ci jamono joo xam ne nii bokk na ci lañ koy xàmmee mooy li ñuy wax mondialisation, te mooy wenn doxin wuñ bëgg a teg ci kaw àddina bépp ñu koy doxe, ak li ñuy wax culture unilatérale te mooy mbatit moo xam ne nii kenn na koy moom bëgg koo teg ci kaw ñëpp. kon waxtaane ay valeur ak cëslaay dana am solo foofu, waaye itam waxtaane ko dana am solo ci jamono joo xam ne ni dañoo bëgg a jël ñun ñi seeyal ñu ci culture wala mbatit moo xam ne ni amuñ ci tëgg amuñ ci guy. loolu lépp nag buñ koy def di ko layale li ñuy tudde ay valeurs universelles te mooy ay cëslaay yoo xam ne ni ñëpp a ko bokk. xëy na bokkuñ ci ñiy wedd ne valeur universelle amul, am na, waaye nag lu mel ni dëggu ak sellal moom ñëpp ko bokk. dëggu moom ci Amérique ak ci Sénégal ak feneen dëgg-dëgg rek la, waaye sellal tam foo mën dem sellal rek lay doon. kon weddi wuñ ne am na ay valeurs yoo xam ne àddina bi yëpp a ko bokk, waaye nag xeet wu nekk askan wu nekk dañu am seeni cëslaay yi bopp yoo xam ne ni mooy doon seen xolub identité, wala boog boo doon xool lañ leen di xàmmee mooy cëslaay ak valeurs yooyu nga xam ne nii am nañ ko. moo tax léeg-léeg nga dégg ñuy wut aw tur di ko tuddi xeeti askan yi. léegi yow ay sénégalais bu ñu nee sénégalais mbooloom sénégalais mooy ay am na luñ leen di xàmmee loo xam ne moo tax ñu leen tuddi ay sénégalais. noonu koy waxee ca boo nee français wala nga ne saoudien wala yu mel noonu, ku ci nekk am na ay valeurs ak i cëslaay yoo xam ne ni moom lañ leen ràññee ba tax ñu mën leen a tuddi aw xeet seen xeetu bopp. kon bëgg a jël yenn cëslaay yenn valeur yoo xam ne ni wenn askan moo ko moom nga bëgg koo imposer yeneen askan yi ci laye ko ne mooy ay valeur universelle, loolu moom ci xeetu noteel gu bees gi nga xam ne ni moo juddu li ñuy wax néocolonialisme ci lañ koy dugal. te ku nekk xam ne néocolonialisme noteel gu bees gi mi ngi jublu ci xeet yi nga xam ne nii seen doole demewul noona ñu faagaagal leen seel leen ci biir xeet yi nga xam ñoo am doole, bu ko defee ñoom dootuñu am. ku nekk xam ne li ñuy wax ay valeur libérale, maanaam libéralisme nga xam ne tey moo dominé ci àddina bi ci wàllu doxalin, nga xam ne bokk na ci seeni cëslaay mooy yewi nit ki, mooy libéré nit ki ci lépp lu koy tënk, moo xam diine la, moo xam jikko la, moo xam sax nu muy jaar ba am alal la, kenn du ko ca tënk, kenn du ko ca jox aw yoon, mooy xool nam ko mën a defee rek mu defee ko noona, ak la ca mën a juddoo ci ay doxalin yoo xam ne ni ñu ñëpp xam nañu dëppoo wut ak ñun ñi nga xam ne ni ay jullit lañ, am ay valeurs yoo xam ne nii ci lañ ko jëlee ci lislaam. te ku nekk xam la ca jiitu mooy gëm yàlla, te gëm yàlla dafa am lu cay toftalu ci ak tënku ci système wala ba ak doxalin wu ñu xam woo xam ne nii mënoo caa génn. kon kooku mënta dëppoo ak koo xam ne ni dañ koo yewi ci lépp lu ko doon tënk ci diine wala ci jikko wala ci xeet yu demee noonu. ba sax ñun suñu valeurs yi bopp yi ñu am rek su démb ak bërki démb suñu aada ak cosaan yi amul démb bërki démb sax am na ci yu baree bari yoo xam ne nii bu dul woon ak lislaam tam dëppoo wut ak valeur libérale yooyu nga xam ne ni moom lañ bëgg a imposer àdduna. kon buñ nee ay valeur ak normes sociales yi mooy li nga xam ne ni mooy ràññat li nit ak bàyyi ma. nit ak bàyyi ma li leen di ràññate rek mooy ay jikko ak i melokaan.
waaye bu ñuy ñëw ci àdduna ñoo bokk lu ñuy indaale mooy xaraïs mooy li ñuy wax ay inné mooy li nga xam ne nit ki daf koy judduwaale. bu dee bàyyi may nag noonu mu juddoo rek yooyu moom lay woyaale moom lay màggaale. bu dee nit nag jamono day ñëw mu weesu yooyu mu judduwaale am lu dëkk ci biiram lu ñuy wax te conscience mooy damir mooy sosu ci biiram mooy tax lañ daan judduwaale démb ak bërki démb nam ko daan defee dootu ko defee noonu da koy féete kaw weesu ko. loola mooy ak nite kenn du ko judduwaale waaye nit day judd ba noppi ñu def ko ci moom. mooy ci misaal tey bu ñu nee nit lekk ak naan nit daf koy judduwaale waaye aw lekkin aku naanin dañ koy jàngal nit loolu moo gën nite. bu fekkente ne waxin nit mën naa am li jumtukaay yi tax nit di wax daf koy judduwaale waaye waxin moom dañ ko koy jàngal toogin dañ ko koy jàngal doxin dañ koy jàngal nit kon loolu moo ñu socialisation moom mbir la moo xam ne ni kenn du ko judduwaale loolu nag moo wuutale nit ak bàyyi ma. kon conscience bi ñuy def suñu biir di ko màggal jaare ko ci éducation ak yar ak toppatoo xale bi loolu mooy tax nit di dem ba weesu ak bàyyi ma nekk ak nit. waaye dañuy seet na léeg-léegi nit kooku nga xam ne nii demoon na ba kawe lool léeg-léegi day wàcce boppam ba gën a suufe sax bàyyi ma bi nga xam ne nii moom la bokkaloon biir ca cosaan. boobaa nag dañuy wax ne am nañ wax crise des valeurs wala boog am nañ jafe-jafe ci wàllu jikko ak i melokaan. crise nag bu ñu ko waxee foofu rek liñ ci jublu mooy situation lay doon boo xam ne nii bu ñëwee la cay xew day bari ràbbaloo jaxasoo mën naa dem ba dootoo xàmmee la cay sabab ak la cay ngirte maanaam la cay sabab ak la cay cause ak la cay résultat dootoo leen mën a xàmmee bu baax. bu ko defee jaxasoo gi muy jaxasoo mooy tax ki war a jël ab dogal mën naa dem ba dootu mën a maîtriser yëf yi ba jël dogal ba mu war a jël wala boog mu orienté ko fa mu war ko orienté. loolu nag mooy bu ñu tolloo ci waxtu crise lu mel noonu lay doon. ñu misaal ko ci ne la bu ñu demoon tey ba nga gis ne àgg nañ ci diggante boo xam ne nii maanaam ñàkk a nekk ci dëgg day dem ba mën a féete kaw ki ne ci dëgg ndax nattukaay yu bari yu wuute nit ñàkk a nekk ci dëgg dem ba féete kaw ki ne ci dëgg wala ñu dem ba ci wàllu jëflante kiy dox ci ger ak lu mel noonu dem ba gën a baax situation ki nga xam day jëfte di ko sellal wala ñu dem ba gis ñuy tagg nit te amul lenn luñ koy taggee maanaam lañ koy taggee leen lu mu ca def amu ca wala yeeyowu ko waaye daal dañ koy def rek ngir maslaak rafetal yu mel noonu wala ñu dem ba seetlu ne li ñuy wax maandute justice dafa dem ba commencé te mooy ku nekk lay sa àq nga jot ca ñu gis ne loolu ma ngay dellu gannaaw suñ demee ba seetlu ne xamatuñ ne jël nit teg ko fu dul wàccuwaayam tooñ féetewu ko kaw nga jël nit teg ko foo xam du wàccuwaay moo xam da nga koo yéegal wala da nga ko wàcce lu mu ci mën di doon dañuy jàpp ne loolu tooñ féetewu ko kaw. bu ñu demee ba li ñuy wax kersa ñu gis ne wàññiku na ci doxalinu nit ñi ñu dem ba gis ne joxe cër respect doomu aadama bi ñu war a joxe suñu biir mi ngi dellu gannaaw ñu dem ba gis ne gëm ak njàmbaar mi ngi dellu gannaaw boobaa dañuy wax ne am nañ crise des valeurs wala boog crise morale mi ngi am ci suñu biir. kuy seetantal nag situation yi Sénégal toll jamono ji da nga xam ne ñu ngi ci état bu crispé maanaam état bu nekk ci crise fi nekk nii wala boog diggante bu nekk ci jafe-jafe ci lañ toll nii ndax gis nañ fi ay melokaan yu fi tasaaroo gën a yaatu lool yoo xam ne démb ak bërki démb jàppoon ne naka jekk xëy na amoon na fi waaye nag nii mu yaatoo ak fi mu àgg nii kenn jàpputoon ne dana fa àgg. milliers yi nga xam dañ ko fay gis léegi wala boog barab yi nga xam dañ ko fay gis di ko fa dégg kenn jàpputoon ne melokaan yu mel noonu mën na faa tasaaroo ndax bu njëkk dañ ko daan tudde ay cas isolé maanaam loo xam boo ko masaan dégg da ngay fax say nopp ndax raar gu muy raar ci yow bu ñu demee ba mu war a nekk ay fait de société nga xam ne tous yëpp maanaam foo dem ci xeetu société bi léeg-léeg ñu génne fa nit koo xam dañ koy dugal ci yu mel noonu boobaa nag da ngay xam ne kon jafe-jafe am na. kon dañuy taxaw di seetlu ne suñu système de valeurs yi nga xam ne ci lañ tabaxoon suñuy askan démb ak bërki démb mi ngi màbb te mi ngi màbb ba àgg ci daraja boo xam daraja joo xam ne ni su fekkente ne jëluñ ci matukaay yi ñu ci war a jël te mooy di ko waxtaane jéem ci wut ay solution bu ceeb cëppaandaw jo boo wutul askan wépp mooy far màbbu ànd ak moom te loolu dañ ci gën a ñëw ci kanam tuuti. jamono ji ñu toll nii defe naa ne ñun ñi toog fii wala boog ñu bari mënuñoo xalaat ne réew mu mel ne France ci misaal dana jël ay soldaaram jël ay chars de combat ak avion ñëw dal ci kaw Sénégal jéem ñoo notaat loolu def nañu léegi ñu baree bari seen xel mënatu koo nangu. kon li ñuy wax ay guerre conventionnelle maanaam guerre yi nga xam ne ni bu njëkk moom lañu daan def jàmmarloo di reyante loolu moom daanaka population yi ñërul rek ñoo ko dese ñoom ñoo soppi seenu dëkk
def ko muy marché boo xam ne nii ku bëgg a njaay ngànnaay ñëw jaay leen ko ñuy reyante seen biir loolu moom réew yu sous-développé yi rek moom moo ko des. kon xeex biñ séq tey ak réew yi nga xamal ñu ci ay réew yu mag wala li ñuy wax néocolonialisme xeex biñ séq ak ñoom dañ koy tuddee xarbun dakiya te mooy guerre intelligente mooy guerre boo xam ne ni bu muus la bu ñaw ak ñaw ci lay tegu te ngànnaay yi ñu ciy jëfandikoo nag moo gën a mën a faagaagal fuuf li ñuy tuddee ay ngànnaay conventionnel moo gën a mën a faagaagal fetal ak yu mel noonu ngànnaay yi ñu jëfandikoo léegi moo ko gën a mën a faagaagal doomu aadama fuuf loolu moo gën a mën a faagaagal ndax moom la muy def ci biir nit ki la koy def da koy def ci biir nit ki bu ko defee buñ noppee ci nit ki kaw gi day mer ne dara sikku ci te fekk ne biir ga moom dara newutu fa yàq nañ ko ba mu yàqu yaxeet ngànnaay yu mel noonu loolu lay def mooy ngànnaay loo xam ne nii bu nu ko jëfandikoo ci biir nit ki lay liggéey li muy liggéey bu ko defee bu noppee nit ki day mel na mu mel ca kaw mu rafet lool te fekk ne biir ga moom dara nekkatu loola boo ko doon misaal da nga koy misaal ci wang xëy na baykat yi ñoom daañu ko xam mooy gunóor boobu nga xam ne nii gerte lay naan wang bu jëlee doomu gerte da koy naan ba mu set wicc te doom bi boo xoolee ci ko dara du sikk waaye boo ko laalee rek mu pëpp mu fu ndox ndax biir ga dara newatu fa noonu di wang def gerte nag ngànnaay yi ñu jëfandikoo léegi noonu lay def doomu aadama ci biiram mooy ngànnaay yoo xam ne nii bu nu ko jëfandikoo ci nit moo tax africain bii wala jullit bii di am li ñuy wax complexe d'infériorité maanaam mu gëm ne moom daal ñii ma séqal àdduna duñ samay moroom duñ samay maas duñ samay nattangoom mooy def nit ki gëm li ñuy wax défaitisme mooy nga gëm ne maanaam ñàkk naa xeex bi gañe nañ ma te mënatuma taxaw ci kanam kii loolu ngànnaay loolu moo koy def ci doom nit mooy ñu jëfandikoo ci yow noo xam bu ñu noppee ci yow da ngay gëm ne kii ma séqal àdduna du sama moroom du sama mappandoo te it mënuma jàmmarloo ak moom ci genn fànn fi mu ne nii it da nga toog ci jataay dégg kuy waxtaan wala ba kenn di wax ne la réew yi di réewu tubaab yi day buñ tëddoon téeméeri at di nelaw ñun ñuy liggéey du tax ñu dab leen ñàkk wóolu sa bopp nag foofu la yem ndax am na ay réew yoo xam ne ni tey juróom fukki at wala lu ko néew ci lañ liggéey te léegi bokk nañ ci réew yi nga xam dañ leen joxe exemple leen tudd yi joxe ci ñoom misaal kon ngànnaay loolu ñu jëfandikoo ci ñun ñoo tax ñu jàpp ne ñun ñii raw nañ ñu te mënatuñoo def lenn ba nekk seeni morom wala seeni mappandoo loolu da nga koy xool ci gis ngànnaay loolu ñu jëf moo tax tey bu fekkonte ne yow da ngaa jóg dal ci kaw koo xam ne nii njiitum réew mu mag la waaye ku nekk xam ne ni muy doxale ci àdduna bi kenn maanaam ñu goree ñëpp ànduñ ci ak moom boo tawoon tey critiqué ko maanaam moom du la tontu de beneen waay mooy jóg ne la yow kii ngay wax du sa morom waroo wax ak moom nangam dal ci sa kaw fekk na moom dañoo def ci moom loo xam ne nii waaja fa mu waroon taxaw di tontu lam def ci moom moo tax moo koy tontul moom du tontu loolu ngànnaay yi ñu jëfandikoo moo koy def ci sunu biir ngànnaay yooyu ñu jëfandikoo mooy ngànnaay yu xereñ te muy liggéey ci biir nit ki tey moo tax ñun ñëpp ñu nangu suñuy dëkk ñu soppi ko def ko ay sën dëkku Afrique yu baree bari léegi ay sën la sën yi mooy lan mooy da ngay dem ba ca tubaab ya dem ca seen sën ya def matériel de récupération maanaam matériel dañ ko sànni nga dajale ko def ko ci conteneur indi ko jal ko ci suñu dëkk ñun ñu koy xëccoo naan marchandise bi di ko xëntewoo di ci am léeg-léeg sax ñun la bul jënd lu bees del jënd lu vanaa wala ñu ndax moo gën ndax kon te jàppoon la ngay jàpp yow la ngay jël yow mi ngi mel ne nga demoon ci sën ba rek def récupérer fi ya nga mën a récupérer ñëw def raxas ko ba mu set nga ñëw tekk di ko jaay yu bare ba noonu lay demee nga xam dañuy dem ci sën ba lañ sànni soxlaatuñ ko ñu dajale ko def ko ci conteneur indi ko ñun bu ñëwee fii ñu koy njëkkante loolu liggéey boobu moo koy def ci sën nga xam ne ñun ñu bare bari ñun séentootuñ qualité waaye daal ñu ngay xool ni lay moom moo jege ca foofa kon loolu ngànnaay yooyu moo koy def ci ñun ngànnaay yooyu ñuy jëflante tey mooy tax buñ ko defee ci ñun ba noppi ñun ñii di ay nit ku ñuul yàlla bind ñu ñuul ñu am kersa ci génn ci kanam nit ñi akum ñuulaay tax ñu ne kon kat naa soppi sama melokaan yu ma yàlla bindee woon muy ñuulaay bi naa ko xeesal ndax mu niroog gaay léegi wax ma jigéen sax waaye góor ñi sax am na ci ñoo xam dañuy soppi seen deru yaram ngir mën a xees loolu complexe boobu ñuy def ci yow moo la koy jural fi mu ne nii da nga gis ci suñu réew yu tàng jër nga gis ko sol jiin sol ab jaget karawaatu donte day lab ci biir ñaq bi sax dana ko def ndax keneen ki noonu lay solo loolu complexe boobu ñuy def ci ñun maanaam mooy xeex bi nga xam ne nii tey ci lañ toll
kon xeex bi ñu séq ak nit ñi tey ñeneen ñi tey xeexu valeur la xeexu culture la xeexu mbatit la nekkatul xeex boo xam ne nii bu traditionnel bu conventionnel bu ñu xam moo tax fi ne ñun jàpp nañu suñu réew yi bala ñuy jël ay milliards di ko def ci ay ngànnaay yoo xam ne nii keneen moo ñu koy jaay te mën naa am sax lam ñuy jaay du ngànnaay yu baax ñu ñëw rangale ko di ci def ay milliards yi du jeex entretien bi donc di jël ñun alal yu baree bari jàpp nañu alal jooju ñu investir ko ci nit ñi defar leen tabax doomu aadama yi bañ mën a sàmm suñu identité sàmm suñu mbatit sàmm suñu valeurs yi nga xam moom lañu amoon démb ak bëgg démb moo ko gën ci ñun ñu fexe ko ba investir ko ci nit ñi tabax leen ba nga xam ne nii ñun dañuy waxuma la sax nit ñi mel dañuy neex waaye dañuy damoo ne ñun ay africain lañ nit ñu ñuul lañ ay sénégalais lañ ay jullit lañ ay sophiste lañ maanaam soufisme lañ gëm wala boog ay murid lañ loolu dootuñu yem sax di ko nangu waaye dañuy wër di ko damoo loolu defe naa ne investir foofu moo gën ci ñun ñuy jël ay milliards yi du jeex di ko def ci ngànnaay yoo xam ne nii mën naa am dafay nekk ba xumaag te duñ ko mën a jëfandikoo te loolu nag am na kilifa africain gu ko mas a wax ci njàngaleem wanoon gars yi ne leen lii ñu tuddee jóg ci wàllu koom-koom mënuñ koo def li feeg jóguñ ci suñu wàllu aada ak cosaan te mooy suñu valeurs yi ñu jëm cee liggéeyaat xam ne am na lu ñuy xàmmee ñu delloo si ko jëm ci sukkandiku kon waxtaane ay valeurs ak cëslaay yi ci jamono ji ñu toll nii defe naa ne am na solo ñu koy waxtaane xëy na liñ ciy tënk dana jëm ci rek dana gën a leeral baat bi buñ ko waxee lu muy tekki ak san solo la am ci biir askan wi donte am na lu ñu ci junj buñ xooleet valeurs yu baree bari la waaye dañ koy def rek ñaari xaaj li ñuy tuddee ay valeurs de contrôle mooy valeurs yi nga xam ne nii bu saxee am na yeneen yoo xam daf koy fekk si ak li ñu ay valeurs secondaires yoo xam ni danañ ko def ñaari xaaj su ko defee su noppee danañ waxtaan ci lan lañ jàpp ne mooy sabab yi nga xam mooy tax ñu nekk ci am li ñuy wax crise des valeurs te mooy ñu am jafe-jafe ci wàllu suñuy cëslaay su ko defee nag ñu tëjee jotaay bi ci lenn ci solution yi nga xam jàpp nañ bu ñu ko defee danañ mën a saafara lenn ci jafe-jafe yooyu kon léeg-léegi ñun baat yi dañ koy delloo ci làkku arab ndax ci arab bu ñu ci delloo dañ naan xiyam loolu lañu tëggee noonu lañu tënkee thème bi mooy alxiyam xiyam nag ci arab bu ñu ko waxee baat la boo xam mi ngi jóge ci xaama yaquumu wala alqiyam loolu mooy taxaw jóg taxaw moom la baat bi fekk tekk ci cosaan ñu ne kon mooy li tax nit mën a taxaw jëmm mën a taxaw loolu mooy xiyam ñu ne day mel ne ay tànk ci nit jàpp nañu nit bu amuti tànk du taxaw wala bu taxawee taxawaay bu du rafet kon lay tax mu mën a taxaw loolu mooy ay valeur mooy ay cëslaay wala ñu ne ay valeur ci biir askan mi ngi mel ne ay tànk ci nit ni ki nga xam nit bu amul tànk du taxaw naka noonu tam askan wu mënti doon bu demee ba ay ñàkk ay valeur am dootu mën a taxaw wala bu taxee taxawaay ba du rafet moo tax bi ñu koy firi ci wolof ñu tànnal ko baatu cëslaay cëslaay mooy li ngay mën a sukkandiku ba taxaw ku la bëgg a daane bu daanee la nga cëslaay la nga yoroon rek da ngay daal di daanu moo tax ñu ne valeur yooyu cëslaay yooyu mi ngi mel ne semelle boo jëmee poto bi la ngay def ci suuf mu taawu dàll bi koy taawu ci suuf mooy semelle bi loolu mooy cëslaay bu ko def fi ne boo bëggoon a daane yëf yi boo gasee ba àgg ci semelle bi daane ko rek kii bi mën naa daal di màbb naka noonu tam askan boo bëgg a màbb da ngay fexe ba àgg ci seeni cëslaay yooyu nga màbb ko boo ko màbbee la ca des moom day yomb màbb ga day yomb lool bokk na ci xeeti xiyam yooyu valeur yooyu nag xiimatu tawxiid mooy xiimatu kennal wéetal loolu dañ ci ñëw ci kanam tuuti xiimatu justice si mooy maandu valeur dignité doomu aadama dignité humaine ci la bokk li ñuy wax am looy jomm muru am mooy mbañum rus valeur njàmbaar kersa ak li ñuy wax altruisme mooy nga dem ba ki nga séqal la nga koy sédd mën naa am mu ëpp la ngay sédd sa bopp ak li ñuy wax confiance en soi mooy nga dem ba am ak kóolute ci sa bopp loolu lépp xeeti valeur la yoo xam ne ni danañ ci ñëw bu ko defee comme dafa bari nag dañ koy séddale ñaari xaaj am na ci xaaj bi ñu te ay valeur de contrôle mooy yi nga xam ne nii bu saxee yeneen daf koy fekk si ak yi nga xam ne ay valeur secondaire lañ koy tudde mooy yi nga xam ne nii bu valeur de contrôle yi saxee moom daf koy jur loolu la Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu doon na ko jàngale ci façon bu gën a leer dafa waxoon ne boo nee ba mbaax tëla nee na tànnal jenn jëf ju baax rek taxoo ak moom nee na boo tànnee jenn jëf bu baax taxoo te bañ a taxale ko bu yàggee day wooy jëf yu baax yëpp ñëw fekk si ko nga daal di nekk nit ku baax loolu mooy dangaa tànn benn valeur de contrôle boo xam moom nga taxool rek bu yàggee mu wooy ay mbokk yeneen yi ko doon topp yëpp ñëw fekk si ko bu ko defee nga daal di nekk nit ku baax safaan baat nag léeg-léegi mën naa wér moo tax bokk na ci valeur de contrôle yooyu ni ñu ko waxee léegi
mooy valeuru kennal maanaam wéetal kenn valeuru mandute ak dignité ak kersa ak yu mel noonu ak mbañum rus ak njàmbaar ñu jël benn bu ñu jëloon valeuru wéetal tawhid mooy nga gëm yàlla wéetal ko su xasee sax ci nit soo gëmee ne yàlla moom kenn la benn buur la te moo mën lépp mooy def lépp lu ko neex lay def nga wéetal ko noonu su xasee sax ci nit am na valeur yu bare bari yoo xam day ñëw fekk si ci misaal sellal bu boobaa dafay daal di ñëw ndax bu la wóoree ne kenn mënu laa lor kenn mënu laa jariñ ku weex du la lor ku ñuul du la jariñ yàlla dong moo la mën a lor moo la mën a jariñ kon la ngay def da nga ko sellal doo ci xool doomu aadama waaye yàlla mi la mën a jariñ mën laa lor moom kese nga cay xool kon nga gis ne cëslaayu wéetal suñu borom bu saxee ci nit maanaam cëslaayu sellal da koy daal di fekk si su fekkente ne cëslaayul wéetal suñu borom sax na tam cëslaayul maandu da koy daal di fekk si li ma waxoon léegi ci sellal gi ba tey itam cëslaayul doylu da koy daal di fekk si misaal tey bu la wóoree ne yàlla moo lay wërsëgal te lim la jox kenn mënu koo yokk kenn mënu koo wàññi lim la nërta jox tam kenn mënu la koo jox kon la la yàlla sédde dana la doy ku nekk ñun bu fekkoon la la yàlla sédde doy na nag doo sàcc doo agressé doo jalgati doo neef doo mën yëpp doo ko def boobaa kon ba tey sellal googu ñu wax dafay daal di ñëw suñ demoon tey ba cëslaayul maandute sax ci nit ki boobaa cëslaay bi ñuy tuddee nangul sa morom te mooy nga am tolérance xajoo dafay daal di ñëw ndax bu fekkente ne wóor na la yow am nga maandu sa bopp kon da ngay maandu gi am te lay may nit ki jàkkaar lool nga man koo nangul nam mel ak ay particularités yi mu am maanaam jag-jagoo yi mu am nga mën ko koo nangul boobaa kon cëslaayul cu xajoo dafay daal di ñëw nit su fekkente ne gëm na dignitéem valeur dignité maanaam yàlla wàccuwaay bi mu la jox en tant que doomu aadama nga xam ne daa bind nee na yaa ma gënal li ma bind lépp lu ci ëpp yaa ma ko gënal jox lam xel moo xam jox ko meneen bindaafoon yow dong la ko jox kon jox na la wàccuwaay boo xam ne jox ko keneen bu ko defee loolu bu xasee sax ci nit ki dafay respecté boppam nit bu xamee boppam day jox cër boppam te nit nag bu joxee cër boppam dana jox cër ñeneen ñi ndax da lay wóor ne ni nga amee cër ba jox ko sa bopp keneen noonu la ko amee boobaa respect dafay daal di judd ci sa bopp waaye itam sa digganteeg ki nga xam ne nii moom nga seqal loolu kon cëslaay bu saxee dafay daal di jur lu mel noonu ci misaal tey kersa ci valeur de contrôle yi la bokk cëslaay yi saytu ci la bokk moom it bu saxee nit ki dafay am kersa diggam ak boroom nit day dem ba am kersa diggam ak yàlla da nga am loo xam ne nii da nga koy bañ a def ngir rus nga ne suñu borom mi ngi lay tiim di la gis nga di ko def kersa googu bu amee nga am sa diggante ak yàlla noonu ngay amee kersa sa diggante ak sa bopp am na loo xam ne nit du ko def ndax boppam la ciy rus waxuma la ak nag ñeneen ñi nga xam ne nii ñoom la jàkkaarlu kon kersa bu saxesee sax ci nit da nga am kersa sa digg ak sa borom am kersa sa digg ak sa bopp am kersa sa digg ak ñeneen nga gis ne loolu cëslaay boobu bu saxee yeneen cëslaay yi daf koy fekk si cëslaay bi ñuy wax am looy jomb te bokk ci yi gën a manqué jamono ji buñ fexee ba mu sax ci nit ki lu baree bari nit dootu ko def fi ne bu xasee sax ci nit dana jomba wax lu du dëgg nit bu amee lu muy jomb la muy njëkk a jomb mooy wax mu deñ boobaa da nga koy jomb boobaa da nga am jomba war doomu aadama mooy nit ki nga séqal war ko da nga koy jomb kon yooyu bu xasee sax mooy cëslaay bu xasee sax te mooy looy jomb am na yeneen cëslaay yoo xam ne ni daf koy fekk bu xasee sax ci nit ki mooy doon nit koo xam ne nii du jënd ak jaay ci diineem maanaam du yaxantu ci diineem maanaam dana dundal diine ji waaye du ko dunde am ñoo xam seen diine tey bu intérêt taxawee rek mën nañ koo jaay jënd mën nañoo jaay diine jënd ko intérêt boobu boobaa da nga koy dem boobaa nag kon nag valeur dëggu ak sellal dafay daal di ñëw loolu nag bu amee ci nit léegi li ñuy def ci corps de contrôle yu baree bari nga xam ay milliards lañ ciy financé ci ñu war a contrôler nit ñi fi ne bu ñu fexoon ba Tesla yooyu sax ci nit ñi rek corps de contrôle li ñu doon def lépp man xaalis boobu mën nañ ko jël investir ko ci feneen ndax boobaa ku nekk da ngay nekk sa contrôleur bopp dootul laaj nit di la tiim ndax nit am na foo xam bu fa àggee dafay gëm ne man dootuma jëf ngir sama moroom doomu aadama mi may saytu waaye maa ngi jëf ngir sunu borom mi nga xam ne moo ma tiim te dara du ko ëmb foofu nag nit bu fa xasee àgg jëratul moroomam di ko tiim waaye nit nga xam ne li fekk moroomu doomu aadamaam tiimu ko di ko saytu du def la mu war a def du wax la mu war a wax kooku nit mooy nit koo xam ne nii la ko sunu borom bindee woon daf koo wàcc te mooy nit koo xam ne ñàkk na ay valeur am ak i cëslaay
noonu tam la ñuy xool ne lii di njàmbaar gëmu njàmbaar courage maanaam am njàmbaar bu xasee sax ci nit ki li ñuy wax bëgg liggéey dafay ñëw ci moom. jàmbaar foo ko fekk mooy nit koo xam dafay fonk liggéey dafay nangoo sonn waaye itam day doon valeur maanaam xam man am compétence man li ngay def daf koy daal di fekk jàmbaar dëgg-dëgg mooy koo xam day gëm ne nangam dama koy def waaye dama ko war a am def ci manin wu xerañteef gu mat sëkk ci laa ko war a def waaye itam dafay gëm ne damaa war a réaliser maanaam damaa war a gën a ma war a am lu ma jëmmal loo xam ne nii sama njàmbaar moom ma koy may kon xeeti tàyyeel ak bàyyandiku dootu fa nekk. kon nga gis ne daal am na ay cëslaay yoo xam ne nii bu xasee sax ci nit yeneen cëslaay yëpp dañ koy fekk si moo tax léegi nag buñ la joxee nit ne la dañoo bëgg nga defar ko ci yar ñu koy tuddee yar ñun éducation yar boo ne woon tey damay yar nit ki mbooleem valeur yi di ko tas noonu day jafe ci yow waaye da ngay fexe ba valeur de contrôle yooyu cëslaay yooyu nga xam mooy cosaan nga fexe moom ngay lijjanti mu ne ci nit bu xasee nit ci nit ki rek mën nga ko bàyyi mu dem fu mu mënti dem yeneen yooyu daf koy fekk si moo tax nit ki ñu def ci moom lu mel noonu mën nga koo bàyyi mu dem fu la neex ci àdduna bi fu mu mënti dem moom day soppee waaye kenn dootu ko soppi waaye nag am na looy def ci nit ki kawam nii rek te defoo ci yooyu ci moom kum njëkk a gis rek mën nga koo soppi ndax dadul sax ci biir moo tax liggéey bi foofu la nekk kon nañ fexe ba nit ñi ñu liggéey ci ñoom tawhid ne ci ñoom ñu liggéey ci maanaam wéetal suñu borom ne ci ñoom ñu liggéey ci ñoom gëmug maanut ne ci ñoom ñu liggéey ci ñoom am kersa ne ci ñoom gëmug njàmbaar ne ci ñoom am looy jomb ne ci ñoom yeneen ak yeneen ne ci ñoom bu saxee rek nit ki dafay daal nit koo xam ne nii fu mu mënti dem loolu dafay sax moo tax jàpp nañu bu ñu liggéeyoon ci loolu te sukkandiku ci suñu diine ñun ba def ko ci nit ñi buñ noppee ci nit kañ koy def melokaan yi ñuy wax mën naa feeñ ci nit kooku la ci jiit daa nekk nit koo xam ne nii nit ku digg doomu lay doon bu ñu liggéey ci moom ba noppi nit ku digg doomu lay doon moo tax alxuraan di wax ne su ma xam ne man dama leen def ngeen di xeet woo xam da ngeen a digg doomu mooy doo ëppal doo yéesal te loolu ci nite ci la bokk danañ def ci moom tam li ñuy wax xajoo te mooy donte moom am na diineem gëm ko waaye day nangu ne keneen tam mën naa am pas-pasam gëm ko bu ko defee la alxuraan waxoon ne ñoom dañoo am seen diine ngeen am seen diine kon ku nekk dañ lay bàyyi nga dund sa pas-pas li ñu seq nag boole ñu bokk di ko dund loolu mooy xajoo bi loolu mooy tax kon ñu mën a wuute cay diine ba noppi di dund suñu biir muy loo xam ni tam soxla woon nañ ko lool ci jamono ji ñu toll nii ndax réew yu baree bari ñi ñu wër am na ñuy jafe-jafe guerre civile moo fa nekk wala ba xeexu bu nekk seen biir moo fa nekk te dara warulu ko lu dul wuute ci wàllu diine kon wuute ci wàllu diine buñ ci bàyyiwul xel jëfandikoo ci xajoo mën naa indi ay jafe-jafe yu metti ci biiru askan te buñ xajoo gi buñ ko jafee ci nit ki nag buñ defee ci moom lu mel noonu nag dana tax ak xajoo ne ci moom dana tax tam nit ki man li muy def maanaam gëm ne man lii may def dama ko war a man muy cëslaay boo xam ne nii soxla woon nañ ko lool ci jamono ji ñu nekk nii ndax def loo mënut yàq temps la yàq alal la yàq kii la maanaam yàq li ci yàqoo dafa bari moo tax alxuraan imbal bokk lislaam di jàngale ne suñu borom de bëgg na kum doon ci yéen buy def na fexe la muy def mu man ko def ko ci xereñteef gu mën sëkk moo tax ñu ne liggéey bi ci wàllu diine duñ xool quantité bi waaye qualité bi moo ci ëpp solo quantité bi mi ngi mel ne julli rek ràkka yi lu mu bari te maanaam qualité newu ci googu julli taxut ñuy wax julli kon yooyu bu ñu ko defoon ci nit ki ba noppi ci moom danañ jàpp ne loolu mën naa melokaan yi mën naa ne ci nit kooku am na weneen melokaan bu ñuy séntu ci moom mooy dëggu nag melokaanu biir la woo xam ne nii nit ki rek moo koy xam ak yàlla mi ko tiim waaye nag dafay reflété wu dafay feeñ ci doxal bu nit ki bu dëggoo ci biiram dafay feeñ ci ay doxalinam ci bitti jéego bu mu jéegoo da nga ciy gis dëgg googu daf ciy feeñ na muy jaamoo yàlla dëgg gu jëf ci feeñ ni muy jëflanteeg nit ñi itam dëgg googu daf ciy feeñ ndax dafay gëm ne jaamu yàlla bu ko dëggu lalul amul njariñ waaye itam nit valeur am dëgg-dëgg balaay sax day fekk mu am kóolute gu nit ñi am ci moom nit ku mën di doon boo fexee ba kóolute gi nit ñi amoon ci yow amatuñ ko ci yow rek jàppal ne boo doon téeméer juróom-ñett fukki yi moom ci sa nite ñàkk nga moo tax lépp luy tax nit ñi ñàkk ci yow confiance nit ku xam lam doon du ko def kon nag dëgg bu nekkee ci nit nag bokk na ci la mu koy may mooy confiance boobu nit ñi teg ci aw loosam du ko ñàkk mukk moo tax yàlla sax bi muy tagg ñu baree bari tëggu leen ci alal tëggu leen ci leen lu mu leen dëgg mooy dëggu leen tagge
ci mu ñëw ci aay yu baree bari ci alquranul karim yooyu itam bu ñu ko defee ci nit danañ jox nit koo xam ne nii dana am li ñuy wax nangoo dimbalante jàppalante ak ñi mu bokkal solidarité ngir bataaxal bi nga xam moom la lislaam indi ci kaw suuf war koo jàngale te lépp luy jariñ àdduna di jariñ doomu aadama ci àdduna ak àllaaxira ne ci moom dana ca def lu koy wéyal mooy nangoo jàppalante ak ñi nga bokk loolu itam di cëslaay boo xam dañ koo soxlawoo ku nekk xam ne ñun li nekk ci suñuy loxo ci alal xajul ci suñuy soxla moo ëpp suñuy soxla waaye xëy na ñàkk a nangoo dimbalante moo tax doomu aadama ni tuumuranke suñu biir kon dimbalante gi ñu lislaam sant muy cëslaay bu fekkoon ne ñëpp ñu ngi koy dund loolu du am moo tax cëslaay yi ma waxoon léegi bi ñu ko defee ci nit ki danañu andi doomu aadama boo xam ne nii dafay gëm ne war naa jàppalanteeg ay moroomi doomu aadamaam ngir ñëpp mën a dund ci teey ci kaw suuf moo tax ñu jàngale woon ci lislaam ne maanaam nit ñi ni ñu war a mel seen biir rawatina jullit yi ci ni ñuy soppanteeg nañuy yërëmante ne dañoo war a mel ne benn tabax boo gis wala boog tabax yi ëpp ay briques lañ koy tabaxe waaye brique bu nekk day jàpp ca morom ja buñ noppee tabax bi day dëgër këng ba dara du ko mën a yëngal waaye bu ci benn brique bàyyi woon bu yàggee da nga gis tabax bi fett bu fettee buñ ko jógut saytu ko mën naa am fa la tabax bay jaaree màbb moo tax julli dañu war a xam ne ñun ñëpp dañoo lënkaloo ku njëkk a bàyyi nag jàppal ne yaa fett mbooloo mi bu mbooloo ma tasee jàppal ne yaa ko tas loolu bu ñu fexee ba cëslaay yi moo xam ne njëmbat ko ci nit danañ jox nit koo xam ne nii danay bàyyi xel yu mel noonu danañu jox nit koo xam ne danay bàyyi xel ci jëflanteel mooy sellal ci ak jëflanteem mooy lépp luy xeetu maanaam kooc ak corrompre maanaam li ñuy wax corruption maanaam gar ak yu mel noonu moom dana fexe ba di ko moytu loolu di cëslaay bu ñu soxla ndax jàpp nañu ñun li ñu gën a sonal fi mu nekk ni suñu dundin mooy ger mooy tax ñu jël nit teg ko fudul place am mooy tax ñu wàcc nit teg ko fudul place am loolu lépp ger moo koy indi te bu ñu defee ci nit ñi lu mel noonu loolu ger mën na faa jóg ndax yéen jàng moom yàgg ne képp koo xam yaa ngi jëfandikoo ak ger jàppal ne bokkatoo ci ñun yaa ngi kooc jàppal bu kon bu ñu fexee ba cëslaay yooyu sax ci doomu aadama kon mën nañoo jural nit ku mel noonu kon xëy na dañ tënkaat ci sabab yi nag yi tax ñu jàpp ne nag crise des valeurs mën naa am wala ba moo koy indi mën nañ cee tudd ay yennat ci li ñu gëstu may ñun dañu jàpp ne cause principale maanaam sabab dëgg-dëgg bi tax ñu am crise des valeurs te ci yeneen sabab yi juddoo maanaam yeneen sabab yi day juddoo ci moom maanaam lépp moom moo koy sabab mooy sabab bu mag bi mi ngi li ñuy wax deltu gannaaw goo xam ne nii dundu diine dellu na ko suñu gannaaw dafa am lu ñuy wax religion mooy diine ji am na ñu ñuy wax religiosité mooy ni ñuy dundee diine ji moom mi ngi fi mooy texte ñu bare bari mokkal nañ ci lu bare bari waaye dund gi nag pratique bi moo manqué kon nag diine nag balay koy am njariñ dañ koy jëfe kon jëfe diine jàpp nañu mooy sabab bu mag bu rëy bi nga xam moo tax tey yeneen sabab jóge ci ba ñuy am nañu wax jafe-jafe ci wàllu cëslaay yi moo tax fi mu ne ñu bare bari ñun xam nañ ne kat askan wi moom am nay jafe-jafe ñu bari xam nañ ko nangu nañ ko waaye nag ñu néew ci ñun ñoo xam ne sabab bi koy indi dëgg-dëgg mooy pas-pas bu wér bu dellu gannaaw suñu biir pas-pas bu wér bu dellu gannaaw moo ko indi moo tax xam ne askan wi am na jafe-jafe yomb na lool waaye xam jafe-jafe bi léeg-léeg mooy jafe moom la ñu bari mënut lañ jox la ñu misaal ne la mi ngi mel ne oto bu paanoon day kum romb nga xam ne oto bi daa paan waaye nag lan la oto bi paan moom mécanicien moo koy xam wala ko xam oto kon ñun ñëpp xam nañu jafe-jafe am na ci àdduna ci mbooloo mi ci dundin waaye lan moo sabab jafe-jafe dëgg-dëgg mooy lu ñu bari duñ bàyyi xel te buñ ko xoolee gëstu ko dëgg nag mooy deltu gannaaw bu pas-pas bu wér dellu gannaaw ci suñu biir pas-pas nag ñun buñ ko waxee fii rek liñ ci jublu mën nga ko askanale ci yeneen xeet waaye pas-pas ñu liñ ci jublu mooy nga gëm ne am na ku bind àdduna bi ñu koy tuddee suñu borom moo bind àdduna bi moo koy saytu moo am kàttan goo xam ne amul fu mu tàmbalee amul fu mu yem te lépp lu ko neex mooy am lu ko neexul du am pas-pas boobu loolu mu ñuy wax pas-pas boobu nekk ci nit mu koy dund moo ñuy wax pas-pas bu wér pas-pas boobu nag bu fekkente nit ki daa dem ba amatul ko wala boog mu dellu gannaaw ci biir fam nekkoon dafa am vide bu mu fay bàyyi vide ba mu fay bàyyi mu ñëw vide spirituel mooy faraax ruux yi mooy fam waroon nekk sa yëg-yëgu biir mooy vide dootu fa nekk bu ko defee vide spirituel boobu ngay am nag moo lay jural ay jafe-jafe yu baree bari nit bu demee ba wàllu ruuxaaniyam wàllu spiritualité maanaam yëg-yëgu biiram dara nekkatu fa dootu mën a dékku jafe-jafe dund maanaam
jafe-jafe yi ñu am ci àdduna bi di ko dund su fekkente ne yow amoo yëg-yëgu biir boobu dootoo ko mën a dékku dootoo mën a supporter jafe-jafe yu baree bari da ngay dem ba lépp ngay ragal ndax da nga dut am cëslaayu biir da ngay dem ba dañuy wax ak jaaxle moo lay dominer maanaam anxiété maanaam nga dem ba sa xel dafay mel ne lu jaxasoo nga am perturbation psychologique sa yëg-yëgu biir mel ne lu jaxasoo finalement fa muy mu jógee mooy nga dem ba la ngay nërmeelu da ngay dem ba dootoo taxaw en tant que doomu aadama bu am yëg-yëgu biir buñ la dimbalewul sax mën ngaa dem ba rey sa bopp nga xar fi mu ne li ñuy wax cas dépression yu baree bari xar yu baree bari yaa ngi koy dégg la ko waral mooy nit ñi seen ruux moo dundatul seen yëg-yëgu biir seen wàllu spiritualité moo dundatul bu ko defee mënatuñu am force bu leen di may ñu mën a dénku jafe-jafe yi àdduna bu ko defee jafe-jafe bu tuuti day ñëw ci sa kaw jaaxle gañe la adduna bi li muy yaatu yaatu day xat ci yow li muy leer leer day lëndëm ci yow bu ko defee seytaane nag mooy ñëw gën a yàq sam xel ne la nag sa lii ngay dund nag moom daanaka faatu sax moo gën ci yow bu ko defee nga daal di xaru boo xaroon nag mu jël la ñaari problème kon pas-pas bu delloo gannaaw loolu lay jur ci nit pas-pas boobu nag bu delloo gannaaw nag kon mooy jafe-jafe bi mag wala boog mooy sabab bi ëpp solo ci liy indi crise des valeurs daañu ci joxe ay misaal ci misaal ñu ne la ci wàllu koom-koom bu fekkente ne nit ki sa yëg-yëgu biir dafa faible dafa déew doole lool da ngay dem a dem ba yow dootoo mën a supporter ak ñàkk ndax waxoon nañu léegi ne suñu borom boo gëmee ne moom mooy def lépp mooy lu ko neex lay def loolu bu wéree ci yow boo ñàkkee da nga koy mën a muñ ndax da ngay xam ne yàlla la soob mu def la nga ñàkk waaye nag yëg-yëg bu amul ci yow doo mën a muñ ñàkk gi nit nag bu mënta muñ ñàkk nu mu ko mën a fajtale rek jàpp na ne mënoon doon ko def ngir mën koo fajtal donte nag day jaay diineem ngir mën a fajtal ñàkk boobu wala sax day sacrifier ay valeur am ay cëslaayam ngir mën a dunduloo ngir mën a fajtal ak ñàkkam fi mu ne tey ñu baree bari ñi ñuy waxtaan ñuy toog def ay ñaawteef ba ci ñaawteef yi ñu mujj a dégg ci Sénégal ak yu mel noonu ñu baree bari ñoom boo wéetoon ak ñoom laaj leen waaw sëñ bi yéen lu leen dugal ci lii dañ naa man jafe-jafe àdduna rek ndax wax dëgg yàlla xool naa xool bëgg na am nay soxla nangam léeg-léeg gis soxna si ne ci mbedd mi ci misaal di yaxamtu ci boppam boo ko laajoon lu tax ngay yaxamtu sa bopp danaan la wax dëgg dama amul ku ma taxaw jafe-jafe àdduna ma jàpp nangam ak nangam loolu lay wax te nit su fekkente ne sa pas-pas dëggu na ci yow loo ñàkk-ñàkk du tax nga def loo xam ne ni suñu borom daf koy araamal daf la koy aaye kon nga gis ne pas-pas bu wérut moo lay jëw ci moo lay dugal ci doo mën a supporter ak ñàkk goo xam ne nii yaa ngi koy dund bu sa pas-pas dëgërul tam yàqoo tam tey suñu borom ni mu séddalee alal ji ci àdduna am ñoo xam da leen a jox lu baree bari ñii mu jox leen lu dugg déew ñii mu jox leen tuuti ñii mu joxu leen dara loolu su bu sa pas-pas wérut doo ko mën a supporter maanaam da ngay gis ko ne sa wet yor ay milliards tabax ay château tiim la yu mel noonu yow mënoo am néegu ñax bu normal bu sa pas-pas dëgërul lam lay jur mooy fiiraange lay jur sa digganteeg kii yàlla jox lu bari fiiraange nag li ñuy wax complexe maanaam émotion bu complexe la maanaam infixaal bu murakkab la maanaam yëg-yëg la boo xam ne ni ay yëg-yëg yu baree bari moo ne ci biir kiñaan mi ngi ci biir mbañeel mi ngi ci biir maanaam complexe l'infériorité mi ngi ci biir lépp day nekk ci biir fiiraange kon nag bu fekkente ne sa pas-pas dëgërul nga dend ak koo xam ne yàlla daf koo jox ba mu géejal te yow mën naa am lam la jox bariwul fiiraange googu mooy dugg sa diggante ak moom bu ko defee mën nga koo wax ju ñaaw wala nga jëfandikoo ci moom jëfandikoo bu ñaaw fekk na yow la la koy yóbbee mooy dangaa koo fiire ndax am na te yow amoo te bu fekkoon ne sa pas-pas dëgër na da ngay gëm ni kii suñu borom moo ko jox yow suñu borom moo la xañ da nga koy mën a muñ bu fekkee sa pas-pas dëgërul ci misaal pour nga liggéey ak nit koo xam ne sa moroom la ba nopp mu yilif la dafay jafe yow nit ne yow mën naa am yéen a bokk jàngandoo ak yu baree bari ngeen jaar fa ba nopp wëlbati ko yilif la loolu borom pas-pas bu dëgër moo ko mën a supporter bu fekkee ne sa pas-pas sellul rek mën ngaa dem ba soxore ko moom moomu mën na laa puus sax nga jëfandikoo loo xam ne nii ak ñaawteef lay doon ci kawam léeg-léeg nga dégg koo xam ne ci misaal day ne ci kër di fa liggéey ba mu yàgg nga dégg ñu def na fa jëf ju doy waar ngir ne xëy na kam doon liggéeyal gis na ne daal la mu koy teg nangam mënu koo supporter mu def fa jëf ju ñaaw ak yeneen yu mel noonu dana am ci biir kon nga gis ne wàllu koom-koom maanaam yu baree bari yi ciy juddoo ñàkk pas-pas bu dëgër ci nit moo ko koy jox boo ñëwoon ci wàllum problème sociaux yi ñuy dund moom it nga gis ne su fekkente ne nit ki pas-pasam dëgërul la muy jur mooy wàllu dimbalante ak mottalante
day dem ba dootu am ci biir askan wi su fekkoon tey ñun suñu pas-pas dëgër na li ma ko tàmbali woon léegi mooy ku ci yor alal ku nekk alal ji nga yor da lay wóor ne suñu borom daf la koo dénk te bi mu la ko dénkee def na defal ma ci lii ak lii kon da nga ci nangoo jàppale ñi nga xam ne nii seen loxo jotul seen gannaaw wala boog maanaam mënuluñ seen bopp nga jàppale leen ngir ñu bën a dund ak tumuranke waaye su sa pas-pas wérul nag alal ji da nga koy jël rek di denc di ko rënk ci banque yi rek waaye doo ca def lu baax doo ca leble doo ca sarxe doo ca maye loolu ñàkk pas-pas bu dëgër moo koy indi ñàkk dimbalante googu nag bu amee ci askan day jur ay safaan yu bare bari yoo xam ne nii mi ngi ci biir askan fi mu nekk nii mën ngaa dem ci barab yooyu ñu tëral ñaari nit ñoo xam dañoo faatu boo laajoon kii lu ko faat boo ko gëstoo ba ci biir mën naa am ñàkk a lekk xiif moo tax mu faatu boo laajoon moroomam mi ñu tëral ci wetam lu ko faat dañaan lekk yom fër maanaam daa lekk lépp xeeti lekk yu bare bari yu mu jëfandikoo moo ko andil wéradi ba mu jaari ja faatu loolu di contradiction yoo xam ne dañ koy dund ci biir askan mooy ñi am ba giijal di loola di leen faat ak ñi nga xam ñàkk dong moo leen di faat fii rek ngay gis ci suñu biir koo xam ne nii ordonnance sibbiru moo koy faat 10 000 francs moo ko faat te am na ay nit ñoo xam ne ngi denc ay milliards ci banque bi kon pas-pas bu dëgërut bu wérut mooy tax nit yor alal bu noppi du ca mën a jëflante ak moroom dimbalante ak moroom yi kon nga gis ne moom loolu nag bu amee ci ni la muy jur mooy mën naa jur kiñaan mën naa jur mbañeel mën naa jur sax bëgg fayantoo ci biir askan soo ñëwee ci wàllu jumtukaay yi ñuy jokkalante mooy communication yi ni ñuy jàllalante mooy média bi ak yu mel noonu bu fekkente ne ñi ko yor maanaam pas-pas bu wér niwut ci ñoom dañ koy soppi def ko jumtukaay bu ñuy wute alal maanaam média dafay nekk jumtukaay bu doy waar boo xam ne ni ki koy yor war naa am ay cëslaay yu wér yoo xam moom mooy ne ci moom ñu doon koo jox jumtukaay bi ndax bu fekkente ne pas-pasam wérut moom da koy jàppee jumtukaay boo xam ne nii alal la ciy wut loolu la ñuy al i'laamul mahjur mooy média boo xam ne nii dañ leen di fay fi mu nekk nii am na ñoo xam tey ñi ngi ak seen médium boo xam ne nii boo leen fayoon tey rek mën nañ laa sax dalal ci kaw nit yàqu deram tuumaalal la ko waxal la ko lu ko neex te alal nga leen di jox ñu defal la ko mën nga ko gis ñu koy bind ñenn ñu di ko ci di ko wax ñu koy dégg ak yeneen ak yenn loolu maanaam ñàkk pas-pas moo koy waral ndax ku ne xam ne ay lu ñuy wax éthique et déontologie dañ koy jàngale ci wàllu média waaye ñu baree bari ñi ngi ko yore te loola newut ci ñoom bu ko defee dañ koy soppi def ko jumtukaay boobu yooyu nag dafa tasaaroo ci jamono ji ñu nekk lool moo tax nga gis ñaawteef yu baree bari ci jumtukaay yooyu ci lay jaar nga gis ñuy teg ay film wala ay série yoo xam ne ni day wuute lool ak suñuy cëslaay ak suñuy valeur ak suñuy pas-pas ñu koy jaarali ci jumtukaay yooyu di ko tas di ci soppi ay doomu aadama yu baree bari di ko jaaral ci image wala lu ñuy wane wala kalima bu ñuy dégg nga gis tam boo leen joxoon tey ab yëgle bu ñàkkat boo xam ne ni tegginiwu dara ay ñaawteef ne ca boo leen fayee dañ la koy jàllaleen ñu jàllale léegi booy déglu rajo ak yu mel noonu léeg-léeg nga dégg ci yëgle boo xam ne nii wax dëgg yàlla da lay wóor ni kii yàq lay jur ci misaal tey suñu fajkati cosaan yi rek léegi yëgle yi ñuy def ci wàllu kàttan ak yu mel noonu fexeel maanaam dañ ciy def yoo xam ne nii day wuññ yu baree bari te loolu alal rek la ñuy fay ñu leen koy jàllaleen ñoom it la ñuy gis ñuy jël soxna daanaka def ko yaramu neen di ko propagande ay mbir ku bëgg a jaay produit wala yu mel noonu jël soxna daanaka def ko yaramu neen filmer ko dem ci benn média fay ko wala benn médium fay ko mu jàllaleel ko ci te loolu ku ne xam ne ne dafay jur ay yàqu-yàqu ci biir jikko yi ak melokaan yi gis nañ ne tam jumtukaay yooyu lenn ci ñi ay profiteurs mooy ñi nga xam ne ñoom bëgg nañ am na lu ñu bëgg te nuñ ko mën a amee baax na léeg-léeg dañuy dem ci ñooñu di leen jox alal bu ko defee ñu jënd li ñuy wax temps d'antenne ñu may la nga xam da nga koy jënd nekk fa di wax lu la neex dal ci kaw ku la neex yàq ku la neex wax lu la neex saaga ku la neex te mel noonu ñu ubbi la antenne bi nga def ci lu mel noonu te fekk na alal moo la koy may moo tax jumtukaay yii fi laqiqa balaa koo nit a yor war naa am pas-pas bu wér bu mu koy yore bu dul pas-pas bu di nit gàtt na nekk li ñuy wax éthique ak déontologie boo xam ñoom dañ koy jàngale ci jikko yu mel noonu sunu système éducatif bii ngay gis nii su fekkee da nga koo tabax te tabaxoo ko ci pas-pas bu wér moo lay jox nit koo xam ne nii mën naa am da nga defar kaw gi ba mu baax lool waaye éducation ak yar beeg yëg jikko yi sef du ci am dara moo tax fii da nga gis koo xam ne nii jàng na ba am doctorat wala mu jàng sax ba am lu yéeme ci wàllu ay diplôme waaye bu jëflante ak yow nga xeeb ko ci jikko yi ak melokaan yi ndax defuñ ko ci moom xam-xam bi lañ def ci moom
te defuñ ci moom ay jikko loolu nag la ko waral mooy dañu ko def ci système boo xam ne nii système ba ay pas-pas yu wér lalu ko ci biir système boobu ngay gis ñu fay jàllale loo xam ne nii activité pédagogique lañ koy tuddee waaye fi la xaqiiqat day yàq lu baree bari ci suñuy valeur ak suñuy cëslaay da ci yàq lu baree bari bu ñu jox benn tegtal bu ndaw rek fi mu ne boo demoon ci yenn écoles yi am na fi activité bi ñuy tuddee EVF mooy éducation à la vie familiale am na club yoo xam ne loolu la ñuy liggéey ci yenn écoles yi da nga ci gis ay nit ñoo xam ne dañuy jaar ci club yooyu jël ay xale yu góor yoo xam ne fukki at ak ñeent ñam nekk ci adolescence maanaam muraahaqa nekk ci période jamono jooju ñu tegal leen benn film vidéo boo xam ne nii lu mu leen jàngal lu mu leen di wan mooy góor ak jigéen guy jaxasoo bu ko defee nañuy jaxasoo ak góor ak jigéen ni ñuy jaxasoo ba doom ju sosu loolu lañ leen di wan di ko tuddi nag activité la ne war ne dañ leen di jàngal dëgg la war nañ koo xam war nañ koo jàng waaye am na at yu ñu ko war a jàngi ndax ki toll ci at yoo xam fukki at ak ñeent la am boo ko wanee loolu buy génn mën na koo jéem essayé bu ko defee mu jur ak yàq-yàq ci wàllu jikko yi loolu bari na ci suñu bare bi jàngukaay yi ndax li koy waral mooy li ñuy wax pas-pas bu set dañ ko cee lalu maanaam pas-pas bu dëgër daf koo lalu dañ koo laal rek ci nit ki daal nañ ko jàngal mu xam li mu war a xam waaye nag ay jikko yooyu moom daanaka duñ ci sonn loolu dana ci am ci biir école yi kon nga gis ne pas-pas dafay feeñ foofu nga ñëw nag ci sunu wàllum politiciens yi moom ñii nañ ay nitu politique lañ moom maanaam ñàkk pas-pas moom foofu lay gën a feeñ ñàkk pas-pas bu wér yàq-yàq yi muy jur foofu lay gën a feeñ mooy tax nga gis nit koo xam ne ni nitu politique la mu jàpp na ne moom wax lu dëgg ak wor ak maanaam jalgati ak yeeg yel fi wax loolu def loolu wax moom da koy def jaan ak du ko jàppe dara da jàpp loolu normal la loo xam moom amul benn jafe-jafe loolu mooy pas-pas bu yàqu moo lay wan nit koo xam ne nii tey da ngeen di waxtaan ba juboo ci nangam déwén nga gis ko mel ne kenn bokkut ak ki nga doon waxal di doxee neneen di waxee leneen loolu ñàkk pas-pas moo koy jur kon foofu moom jërul sax ñu ci waxtaan ñàkk pas-pas tam moo tax ñuy jiital ñoom alal ci cëslaay yi ñu bare bari ci ñoom li ñuy gën a xalaat mooy bailleur de fonds yi ñoom dañuy gën a xalaat moo tax ñoom pour mën leen a satisfaire jaral na ñu sacrifier lépp luy valeur ak i cëslaay ngir mën a satisfaire bailleur de fonds yi ngir mën a capter fonds yooyu ngir mën a jël ci alal jooju xëy na ñoo xam nag lañ cey def loolu leneen moo tax bëgg guñ leen bëgg a jox seen gërëm moo tax yu baree bari ay luwaay yu baree bari mi ngi fi ñu koy gis te ñu koy wëyal te la koy wëyal weesuwut ne rek dañoo bëgg daal ki ñu séqal dem yor alal ji ñu mën a jot ci alal ji ci misaal tey jamono ji ñu toll nii ñi ngi waxtaane borom ñaari tur góor jigéen mën nañu wax ndax noonu la tudd ci wolof góor jigéen ñu bari na dañ ko war a criminaliser bu doon ci lislaam ki koy def dañ ko war a rey wala boog sëñ bi fiqh baa ngi toog moom dañ ko war a rey moom mi koy def ak ki ñu koy def ñëpp rey moom mooy seen àtte ci lislaam waaye ñu ne nañ ko criminaliser donc nga xam tey nit ki bu ko defee mën nañ ko te ngirum dundam loolu sax mënuñ ko am te pourtant la tax mënuñ ko am mooy ñoom ñañ cey bàyyi xel mooy lobby bi nga xam ne ni xëy na ñoom ñooy jàppale ñooñu te ñoo yor alal ji jàpp nga ne boo ko defee alal ji dootoo ñu mën a jot nga xam ne kon kooku moom jàpp na ne jot ci alal ji boo ko gënal ñun mu sàmm suñuy ndonoy ak suñuy cëslaay ak yu mel noonu léeg-léeg nga dégg ko naan léegi ñoo avortement médicalisé maanaam xeetu nit ki jigéen ji tollub diggante ñu ne war nañoo mën a yàq ëmb bi jéem koo légaliser naan nañ koy médicalisé yu mel noonu nga gis ñu koy romandaat bëgg ko jàllale ci askan wi te loolu xam nañ ne lislaam nangu ko wala boog ci du ko mën nangu ci yenn fànn yi léeg-léeg nga gis ñu ne yenn xeeti doro yi dañ ko war a décriminaliser maanaam dañ ko war a woyefal ba nga xam nit ki daal am na loo xam bu ko ci jëfandikoo moom mën nañ koo bañ a kii loolu am na réew yow àgg nañu overdose maanaam nga xam ne yow dañu naan daal boo ko jëfandikoo daal ba ëpp jéggi dayo daal loolu moom yoon mën na caa bañ def loolu nga gis mi ngi koy romandaat bëgg ko dugal ci suñu biir askan wi di ko jaaral ci yenn homme politique yi ngir ñu mën a wëyal lu mel noonu te ku nekk xam ne loolu asanda la boo xam ne nii ña koy yor di ko wëyal am nañ jubluwaay bu ñu xam ñëpp xam nañ ko te ñoom ñu ngi ciy dox di ko def ci ay jamono mas naa lire ci benn article boo xam ne ni ay nit a ko bind Sénégal ci benn dëkk Sénégal du jar ñu tudd tur yi ab kilifa moo ko def koo xam kilifa la woon ci réew mi jamono yooyu dem na ca dëkk ba dajale fa ay ndaw di leen séddale ay fegukaayu góor ay xale maanaam wax nañu dëkk boobu ci at moom séddale ñaar fukki junni ak juróom-ñaari junni ci ay fegukaayu góor mooy li góor di jëfandikoo boobu séq ak jigéen mën naa am doom du ca soso nga dajale ay xale yu góor di leen ko séddale gratuitement te nee nga kilifa nga ci réew ma gis feneen ñu bind ne 2019 Sénégal séddale nañ fi lu mat fukki millions ak juróom-ñaari millions ci ay feggukaayu góor yoo xam dañ ko joxe gratuitement loolu la ñuy def loolu boo ko waxee lañ koy layale mooy dañ naan dañuy xeex
li ñuy wax MST yi mooy maladie yi nga xam ne nii dafay tuxu ci wàllu jëflante góor ak jigéen ñun loolu la ñuy xeex moo tax ñu koy joxe mais da lay wóor ne tey yooyu bu ñu koy jox xale yi ñu koy jox am ñoo xam mësuñ koo gis mësuñ koo xam te boo leen ko joxee mën naa am jéem ko essayé buñ ko essayé ci lañ jaar yàqu loolu yàq na ay xale yu bare ba te loolu ay nit ñoo koy def ñu xam leen te asandaay bi ñu koy def xam nañ ko te ay nit ña leen di financé mooy ay lobby yoo xam ne dañoo bëgg a yàq nañ seen réew bëgg a yàqaale suñu réew di ko jaarale fa ndax wóor nañ la ki la koy jox alal jooju ki la koy jox wóor nañ la bëggalu la jàmm ndax yàq-yàq yu baree bari foofu lay juddoo moo tax kon ci wàllu politique moom ñàkk pas-pas bu ko lalee yooyu yëpp lay jur moo tax nitu politique dafa war am pas-pas bu dëgër ci ne gëm-gëm bu dëgër ci ne sàmm jikko ak melokaan yi dafa bokk ci warteefam moom ci mu defal ñu bu ñëwee ci wàllu culture ak sport beeg fànn art beeg yu mel noonu moom it ñàkk pas-pas googu def ciy feeñ foofu dañ fiy seetlu li ñuy tuddee am xunti maanaam li ñuy wax diggante nit ki ni ñuy soppi ko ci wàllu alal koom-koom ak ni ñuy soppi ko ci wàllu xalaat dañoo wuute ni ñuy doxe soppi ko ci wàllu koom-koom mën naa gaaw lool soppi ko ci wàllu mentalité nag xel ak xalaat nag dafa am nu muy doxe moom du gaaw moo tax mën ngaa gëj a gis nit benn at ñaari at rek gisaat ko mu nekk milliardaire wala mu nekk millionnaire kon soppi koom ci wàllu matière moom gaaw na waaye nag xel ma fa mu tolloon moom daanaka du ko wees loolu sax ñun wolof dañ koy waxal léem naan la alal fu mu la fekk da koy yokk loolu rek la maanaam alal ji day ñëw te fekk ne yow sa mentalité moom doxagut bu ko defee la nga nekkoon dafay gën a fés ñu gis nag ne ñun ci suñu dëkk yi alal ji mën na yokk ci bu gaaw waaye xel yi ak xalaat yi day dox ci doxin wu gaaw loolu nag la muy jur mooy xunti moo xam ne nii moo leen di séparer léegi nag nit ki bu fekkente ne alalam bari na te xelam doxagul da koy dugal ci muy jëfandikoo ay ñaawteef yu baree bari am na lu ñu dee ay jet-setteurs wala jet-setteuses maanaam xeeti nit ñoo ay xale lañ yoo xam ne ni benn dañoo am alal ju bari wala seen waajur am alal ju baree bari ñoom alal jooju dañ koy jëfandikoo ci organiser spectacle yoo xam ne ni maanaam xeeti cérémonie yoo xam ne ni xeetu caaxaan dong lañ fay def loolu boo dee gëstu ci kii da nga koy gis Sénégal gi am na fi ñoo xam dañuy dem ci place bu luxe boo xam ñoom rek ñoo fay nekk nag borom alal yi xale yi ndaw la ñuy doon alal ju bari la ñuy yor nekk fa ak seeni moroom di jëfandikoo yu baree bari yoo xam ne ni day yàq seen avenir loolu dañ koy gis ci biir dundin askan wi loolu alal ji moo koy indi lii ñu tuddee expression artistique maanaam xeetu art bari na lu muy yàq ci sunu askan te dañ ci bàyyi xel léeg-léeg gis koo xam ne dañaan artiste la mu solo nu ko neex gis kuy fecc ne li may def art laay def di fecc bay génne cëri biiram ci jigéen di ko génne boo yoo xam ne ki artiste la noonu lay fecc nangam loolu ku nekk xam ne ne maanaam wax dëgg yàlla yàqu-yàqu foofu la mën a yem nga gis góor goo xam ne nañu artiste laay waaye moom artiste la moom mu ne day fecc ba wagosu nag di yëngal gannaaw gi xam nga loolu yàqu-yàqu foofu la mën a yem loolu moom xëy na wax dëgg yàlla te loolu yëpp dañ koy dugal ci biir expression artistique ne la aar waaj dañ ko bàyyi mu ndax na koy dund aaram yu mel noonu te fekk na yàqu-yàqu la fay jur ci suñu biir loolu feeñ na ci théâtre yi feeñ ci way yi feeñ ci lu baree bari yoo xam dana ci yëm kon daal gis nga ne pas-pas bu ñàkk a dëgër ci nit mooy indi yàqu-yàqu ci wàllu ay jikko kon leneen sabab boo mën di tudd rek mën nga koo delloo ci biir pas-pas bu dëgër moo tax mu am solo kon xëy na fi ñuy kii mooy fi ñu jàpp ne bu ñu fa jaaree nag xëy na danañ mën a fajtal lenn ci jafe-jafe yooyu ñu joxe ko misaal ne dañuy wax nit mi ngi mel ne garab da ngay jël garab gu ndaw jëmbat ko bu suuxat jotee nga suuxat bu falet jotee nga folet ba màgg ci misaal tey ñu ne dangaa jëmbat garabu niimaa ci sa buntu kër saa yu suuxat jotee nga suuxat su toppatoo jotee nga toppatoo ba mu àgg ci war a ami doom nga ne ko màngoo ngay meññ boobaa nag yaa tooñ ni doom yi niim dong la mën a meññal moo tax nit ki dañuy wax ne fi nga ko jaarale ba mu xëy nekk mu kàllaf loolu dong la mën a jox moo tax ñun fi mu nekk nii am na lu bare bari ñu ngi koy jàmbat parce que nit ñi fi ñu leen jaarale bàyyi wuñ ci woon xel yu mel nii bañ àgg si fii nag moo tax daanaka lii dong lañ mën a joxe moo tax ñu jàpp ne ñun solution bi ci gën a kii bi ci ëpp solo moom mi ngi tàmbalee ci éducation yar bi surtout rawatina tout tànk yi ñu toll ci ñu defar leen ñooñu ci lañu war a gën a yittewoo fi mu nekk nii pour mën a régler li ñuy wax crise des valeurs loolu tax noonu Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu daf cee joxoon leçon moom bi mu ñëwee lu mel noonu moo amoon ci jamonoom ay jafe-jafe yu mel amoon na ci jamonoom moo tax bi mu ñëwee moom joxul yitte njàng ma kes waaye daf ne léegi man yar mooy sama mission ne sama borom moo wax rabbi asaabaka bil himma wala turabbihim bi darsi faqat mu ne sama borom moo ne ma yaral mbooloo mi nga àndal ci
Pastef mooy pas-pas bu dëgër rek mooy mu jëpp yitte ju kawe waaye bu leen yar ci am njàngum kese moo tax moom éducation ci la doon liggéey moo tax mu defar ci ay nit yoo xam ne ni ay royteef lañ nekkoon ci seen jamono moo tax ñi ñuy fàttaliku jamono yi ak yenn saa yi mag ñoo ñi cëpp defar boobee moo newoon ci ñoom moo tax tey ñu leen di fàttali waaye nag dañuy wax ne sëñ bi mu fi jógee léegi 1927 ba 2027 2020 daanaka téeméeri at dafay daal di mat kon dafay mel ne beesal dafa jot kon dafay mel ne yeesalaat dafay jot ndax dañuy wax téeméeri at yu nekk ca bopp ba wala ca mujj ga yeesal war na am gannaaw ba nag sëñ bi yeesaloon na wan nañu gannaaw téeméeri at boobaak léegi dafay mel ne kon yeesal googu nag moo jotaat yeesal googu nag bu ñu ko bëggee dañ koy delloo fa ko sëñ bi dellu mooy delluwaat nag ci defar ndaw ñi jubluwaat ci ndaw ñi defar leen moo tax defar gu mu mënti doon na gëm ne ci éducation bu normal ci lay jaari mooy éducation bu équilibré bu màndaxew boo xam ne nii li nit koy soxla ci wàllu ruux daf ko ciy def waaye li muy soxla ci wàllu yaramam tam daf ko ciy def du doon éducation boo xam ne nii day toppatoo yaram ba mu baax waaye jikko ji dara du doon éducation moom day toppatoo jikko ji ba mu baax waaye yaram yi du mën dara kon dafay nekk boo xam ne nii dafay équilibré da ngay defar nit ki ci wàllu yaram ak ci wàllu ruux mooy système boo xam dafay indi nit koo xam day taxaw ci ñaari tànk yi mooy ruux bi ak yaram gi ruux gi ak yaram gi moom lay taxaw nit bu taxaw ci benn tànk du yàgg wala taxawaay ba du rafet kon système boobu ñun moom lañ bëgg waaye nag wax dëgg yàlla ki nga xam ne nii xamaluñ ko yàlla naka lay xame ay frontière suñu borom ba di ko sàmm yow xamal ne lépp ba mu des yàlla boo suñu borom mën si ko xam waaye nag xëy na loo waxin la ci déggin la laaj daal kon da ngay xam suñu borom fi mu ñu yemloo nga doon faa mën boo ko xamul mënoo faa yem kon loolu war nañ ko bàyyi xel tey ki ñuy defar te moom xamul ay luwa ak sart yi attem réewam naka la koy respecté xamoo luwa xamoo sart pour nga respecté ko dana jafe ki nga xam ne ni xamuluñ ko boppam naka lay xàmme keneen ba di ko joxub cër ak di ko topp kon yooyu nañ fexe ba indi nit koo xam dañ def ci moom màndaxewu goo xam ne ni ruux gi dana mel na war a mel waaye itam yaram mi dafay mel na mu war a mel kon loolu may tàmbali ba ca toppit mooy war na noo def luñ man ba mën a sukkandiku suñu bopp am na ñuy wax autosuffisance maanaam ñu mënal suñu bopp li ñuy soxla ñu mënal ko suñu bopp rawat na ci wàllu koom-koom ndax lu bari li ñuy tudde ay aide ay ndimbal yiy jóge bitim réew di ñëw ci ñun yi ci ëpp mooy fi ñuy jaar ba màbb suñu cëslaay jumtukaay la moom dañ koy jëfandikoo ngir màbb suñu cëslaay bu kenn jàpp ne am na aide gratuite am na déedéet amul mel ni réew mu lay jox ndimbal loo xam ne nii la ko dimbalee nii rek rawat na nag koo xam ne yow bokku leen dara tubaab boo xam ne nii moom démb ak bërki démb jaam la jàppe woon jàppewul sax doomu aadama kooku bu lay jox ndimbal na la wóor ne am na lu mu bëgg kon nag nan fexe ba li ñuy soxla ñu mënal ko suñu bopp ndax sëñ bi waxoon na bu yàgg ne bu fekkente ne ki la mënal dana sañal yàlla na fekk nag muy kala war a sañal ki la wërta sañal bu la sañalee dañ la dugal ci loo xam ne nii du baax ci yow moo tax bokk na ci ponk yi ñu mën a saafara yooyu ñu fexe ba li ñuy soxlawoo ci wàllu alal ñu mën ko defal suñu bopp waaye itam bokk na ci ëpp solo nag mooy ñuy wax éducation spirituelle maanaam indiwaat tarbiya ruux yi ci jumtukaay boo xam ne nii ci la ñuy joyante askan wi boroom xam-xam yu mag yeeg xalaatkat yu mag yeeg yonenteeg maanaam kibaarul bu tasawuf fi ñëpp loolu lañ doon jëfandikoo te loolu mooy ñu fexe ba matérialisme bu ëpp gi ñuy dund ñu woyofal ko ci suñu biir mooy daf ñoo dominer fi ñoon matière daf ñoo dominer ba daanaka bàyyee duñ xel dara moo tax nit ñi daanaka nattukaay yépp ci alal lañ koy natt léegi buñ lay natt ñu kon ñu ngi woon ci fajtal gi rek ba tey xëy na lu tuuti rek moo ci des kon yar gi ci wàllu ruux bañ koy delloo si mooy fexe ba matérialisme gopp gi ñuy dund ñu wayefal ko dana ci am solo lool waaye itam nag bokk na ci jumtukaay yi ñuy mën a saafara mbir mi mooy ñu ubbi buntu tuub waaye yéen nit ñi soññ leen ci ñu xam ne
ñëpp ko war a dugg buntub tuub ñu xam leen tam nit ki lu mu xuus ci ñaawteef bu tuubee ti tuub ga sell lépp mën na fa suñu borom mën na koo jégal mën naa ne day mel ne ku judduwaat koo xam ne ni mës a def dara kon li ñu bañ mooy fetteelu ci ay ñaawteef kon lu mu tasaaroo ak lu mu bari ak loo ci xuus nañ la gëmloo ne la bis boo tuubee ti tuub gi sell suñu borom mën na laa jéggal te mën ngaa judduwaat judd bu bees donte nag léeg-léeg am na yoo xam yàlla sax dañ la ko jégal waaye sa conscience moo la ko du jéggal loolu nag ci la bokk waaye nañ gëmaloo nit ñi daal ne leen mooy yàlla gu féete kaw naagu yërmande yàlla amut kon ñu gëm ne yërmande yàlla moom mi ngi fi te ku ubbi buntu tuub mën nga faa dugg loolu tam dana bokk ci lii tax jikko yi ndax day am ñoo xam dañuy jàpp ne ñoom àgg nañ foo xam ne nii moom mënatuñoo baax te buñ tuubee mën na noo baax xëy na biñ koy mujjee nag mooy li ñu di ay faits divers tam maanaam xew-xew yoo xam dafay am di ay ñaawteef yoo xam dafay am ci barab te am ñoo xam dañoo spécialisé wu ñoom ci tasaare yu mel noonu ñu fexe ba loolu tam ñu wàññi ko lu ñu ko gën a mën a wàññi moo ca gën ndax tasaare gi koy tasaare day tax ba nit ñi dañ koy tàmm dégg ba dootu doon dara ci ñoom fi mu ne léeg-léeg nga toog ni di ko nettali loo xam da nga koo gis wala da nga koo dégg muy lu garaaw lool jàpp ne boo ko nettalee day sakk ay noppam boo noppee mën la mën de li ma dégg gën a garaaw wala li ma gis moo gën a garaaw li nga wax ni boobaa da ngay dem kon ba situation maanaam fait divers yooyu day nekk fait de société yoo xam ne ni kenn dootu ko jàppee muy dara loolu itam defe naa ne war nañ cee gën a xalaataan moo tax l'islam daf ñoo jox solution bu am solo ci mbir yu mel noonu daf ne ñaawteef day bu amee ci barab ka ko def nañ ko teg sanction bañ ko war a def te gas ko suul foofa mu yam fa bu ko kenn wër di ko tasaare mooy alxuraan da ko wax ni ñi nga xam dañuy wër di tasaare ñaawteef suñu borom ñu ngi leen dégg mbugal mu méttee métti kon ñaawteef danay am waaye nag bu amee ka ko def nañ ko teg lañ ko war a teg te gas ko suul ko foofa mu daal fay jeex dafa am nett li boo xam dañ koy nett li moom la ñuy daaneele ñu ne yonent bi salaam moo ko defoon koo xam dafa mas a njaaloo te sangewu kooku dañ koy sànni xeer ba mu faatu ci ni ko lislaam santaane bañ ko defee loolu dugal ko ci mpax sànni ko ci xeer ba mu faatu ñu wàññi ko di ñibbi bi ñu wàññi ko ñu ne nee am na ñaar ci biir mbooloo ñoo xam dañoo toog waa ji de comme ni ñuy def dawkat lañ ko def dañ ko sànni ba mu kii ndeket yonent bi dégg na leen biñ àggee ba ci am médd maanaam moo xam ne dafa médd ba commencé yàqu mu ne leen yéen ñaar ñi dem leen dagg ci leen ngeen xewlu ñu ne léegi ñun wax dëgg yàlla li naka lañ koy jëfandikoo mu ne leen li ngeen wax ci seen mbokk mi nag moo gën a salte moo gën a xeeñ moo gën a doy waar li ngeen wax jëfandikoo leen ko loolu nag mooy solution kon tasaare gi ñu koy tasaare léeg-léegi dafay indi yu mel noonu moo tax yamale ko foofu moo tax loolu nag moom mooy suñu problème bi ëpp gën a métti jamono ji mooy ne grand place boo dem fi mu nekk nii daanaka débat ba fay dominer mooy débat ñaawteef ak ñim tasaare ci biir askan ñoo ngi jégalu di gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullah barakallahu Cheikh Mahamad